ñaan yéen journaliste yi nag bu dee dëgg la ni ngeen ko teg comme ni ngeen ko teg woon bu dee fen la it tegal leen ma xam man maa fen ci àdduna yëpp di ma dégg. waaw lu lay jaaxal la nag luy jaaxal ñu bari ndax turam dama ko adat muy Abdou Karim Abdou Karim jaam bu tedd bi ma xool araf yi mu jàpp xool jëmmam ci bi ma xoolee xool Abdou Karim gis ko ci ñi nga xamante ni ñoo war a wut Macky Sall dama ko gis ñaari yoon yoo xamante ni benn bi mook Macky ñooy def passation de service. ñaan yéen journaliste yi nag bu dee dëgg la ni ngeen ko teg comme ni ngeen ko teg woon bu dee fen la it tegal leen ma xam man maa fen ci àdduna yëpp di ma dégg. waaye ñi ki nga xamante ni bii am na koo xam ne bàyyiwuñ ko xel te dañ ne woon ëppul nationalité bokkul ci réew mi muy Karim Wade. Wade mel na mi ma sa kata naa la ci jox loo xamante ni bii ci weewu bay nga ko fare ci mën nga ko mas a déggee ñi nga xamante ni bii newoon nañ amul nationalité ci réew mi am na carte d'identité moo ko rakkam Singali Wade. buñ ko fekkee bakkante tal ko Karim Wade laa gis su ma ko fekk wuti fekk ma faatu it Karim Wade laa gis lu ci am ni ngeen ma ko tegal. ca Kébémer la ñu war a woote ci présidentielle yi di ñëw Karim Wade day ñëw man maa la ko wax loolu nag tasaaroogut waaye lii dana ko tasaare lii ma la wax bindal nga teg. taxaw ca escalier palais ba ca kaw maanaam ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala di joxante ay loxo ma xool ko mu sol lu weex yëkkati ñaari baaraamam def nii boobu laa génnoon 2021 ni ki ma gis ci palais bi ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala Abdou Karim la ma xoolaat gisaat ko beneen yoon boo xam wanaat nañ ma ko mu sol chemise bu bula ak tubéy ju ñuul lem loxo yi. ngóor may ma jooy. kay xaaral ma jooy ba pare papa. doo ma njëkk a jooy. gàddu dara ci loxoom ànd ak ay takk der di wàcc. moo tax ma xam ne Abdou Karim bi ma addatee turam li mu jàpp. mooy sunu borom may na ko xéewal sunu borom may na ko wërsëg te bu toogee ci réew mi. waxuma la pétrole waxuma la or wala ay jamaa sax dina tàbbi. ñaan yéen journaliste yi nag bu dee dëgg la ni ngeen ko teg comme ni ngeen ko teg woon bu dee fen la it tegal leen ma xam man maa fen ci àdduna yëpp di ma dégg. bi ma ko xoolee ma xam ni ci arafu tootoor la taxaw muy picc mu weex moom wàllu xéewal wàllu milliard wàllu yu bari ma xool diggante ndelu Karim bi rek ak yéen yi bi ma ko xoolee xam naa ni kii nit ku jàpp ci wërsëg la. ñaan yéen journaliste yi nag bu dee dëgg la ni ngeen ko teg comme ni ngeen ko teg woon bu dee fen la it tegal leen ma xam man maa fen ci àdduna yëpp di ma dégg. ndax mag ñi daan nañ xool tuñu nit xool bakkanu nit xool bopp nit xool doxinu nit sax mag ñi dañ ci daan xam ni nit kuy dox di bale wala nit kuy dox di diri tànk yi loolu lépp day jàpp ci li nga xamante mooy wàllu wërsëg ma xool ni wërsëg bi baay bi amoon ba mu fi toogee dëkk bi neex xéwal gu bari Abdou Karim moo gën a jàpp wërsëg. Abdou Karim Wade doomi Abdoulaye Wade ma nekk ca Qatar waaw ci li ma suñ borom xamal mu leer nañ ma wax ko ci yeneen ak yeneen mu am mu won ma ko mu leer nañ 2024 Abdou Karim Wade mooy nekk président de la République du Sénégal. te naa la xamal benn secret nag nit ñi dañuy wax rek mais man Karim Wade 2015 la ma yàlla woon ci moom. ngóor may ma jooy. kay xaaral ma jooy ba pare papa. doo ma njëkk a jooy. te bii nii incha allahu taala xaw ma kañ laay dee loolu mbiru suñu borom mais Karim Wade li ma yàlla woon ci moom incha allah dinaa teg sama bët. mooy jiite réew mi te bu ko jiitee réew mi day neex. kañ lay doon léegi lay ñëw. wallahi élection yi xanaa Karim may Macky Sall tuuti.